àllarba fukki fan ak juróom-ñaar ci ndayu koor weeru rajab juróom-ñetti fan ci weeru février asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu auditeurs yu Mouhalim info numéro 1 ñu ngi leen di nuyu ñoo ngi nuyu waa groupe 2 groupe 3 groupe 4 groupe 5 ñu ngi topp ci yeneen groupe yi ñu fas yéene ñoo tënkal leen ci doon ci xabaar tey jii jamono gi ñu wax ak yéen nag fukki waxtu ak ñaar di midi moo jot ba tegal ñeent fukki simili xabaar kon dañ koy tàmbalee ci loolu ñeen doon wax léegi rek muy mbir mu metti mi nga xam ne moo am ca réewum Turquie kon nag bilan bi ma ngay wéy nag di gën di yokk ñi nga xam ne ñàkk seen bakkan déggoon ngeen léegi moo leen doon wax 9500 morts léegi nag kon mbir mi yokkaat na jamono ji kon agsi na ci li ma leen waxoon léegi muy 11200 personnes loolu moom c'est officiel bu ñu sukkandikoo ci kër see xabaar yi nekk ci bitim réew yu bari dëggal nañu ko bokk na ci yooyu France 24 kon jàppale na kon tremblement de terre ba am ci digg ci réewum Turquie ak réewum Syrie léegi ñi nga xam ne ñàkk seen bakkan toll na ci fukki junni ak benn yu tegal ñaar téeméer Mouhalim info. kilifa ak réewum Sénégal jamono ji ma ngi ci réewum Côte d'Ivoire moom son excellence président de la République Macky Sall àgg na démb ci guddi gi ca capitale bu réewum Côte d'Ivoire di Abidjan li ko fa yóbbu nag moom kilifa gi mooy teewee tey jii ab xeexoo boo xam dana fa am muy cérémonie solennelle de remise du prix Félix Houphouët-Boigny Félix Houphouët-Boigny nag moom jiitu woon na réewum Côte d'Ivoire mbootaay gi di UNESCO dafa am benn prix bu ñu taxawal ci lu ñuy wàllum dox jàmm gi ci aju daal ci àddina beeg yooyu moom mii nag kilifa réew mi war faa teew ngir daal jébbale prix ba nga xam ne ñoo war nañ koo joxe tey moom nag chef de l'État président Macky Sall ne ñu dana dellusiwaat nag ci réewum Sénégal tey jii ci àllarba ji Mouhalim info. ba tey ci kilifa réew mi la ñuy des président de la République Macky Sall mi nga xam ne tey jii ci àllarba gi nee ñu ñoo ngi koy xaar fële ca Thiès mu mel na kon daal asandaawam chargé na trop moom mi nga xam ne jamono ji comme ni leen ko waxee ma nga ca Côte d'Ivoire war faa teewee ab cérémonie nee ngi daal tey jii Thiès moom war naa fa ñëw ñu ko fay xaar moom président de la République Macky Sall woo dem Thiès tey tàmbali li nga xam ne moo di benn tournée économique boo xam ne da koy am foofu ci capitale di Rail moom kilifa gi tey ci ngoon gi daal dana àgg foofee ñu dalal ko ginnaaw bi nag bu subaa ci alxames gi dina amal li nga xam ne moo di conseil présidentiel suba gi xayma li nga xam ne moom leen njëkkoon a def wala bokk moom lu njëkkoon a nattal région bi Thiès ci jaare ko ci conseil des ministres décentralisé nga xam ne boobaag léegi war naa mat juróom-ñett jàpp juróom-ñeenti at ñu xëy moom lu war toll ci 400 et quelques milliards yoo xam ne bëgg nañ ko ci région bi fan lañ ko toll ndax lépp def nañ ko maanaam daal ndax atteindre na objectif yi waaye itam ci ngoon gi nag ñaari amal nag conseil des ministres décentralisé daal di nag xayma waat beneen enveloppe boo xam ne fat nañ ko yéene def ci région bi Thiès ngir suqali ko ngir mu gën a mën a méngoo ak jamono aljuma fukki fan ci weeru février moom président Macky Sall ci suba gi 10 heures danga dem ci base militaire bu Thiès nga xam ne daal foofee am na ay liggéey yu ñu fay amal ci lu ñeel wàllum formation gi ci aju nga xam ne daal day ñeel wàllum léeg-léeg di mën a jàngal nit ñi dawalee avion gi ci aju moom dana fa dem visiter ko bu ko defee nag 11 heures di fukki waxtu ak benn mu daal di nag daloo jànkaay mag bii di université Iba Der Thiam ginnaaw nag ba nga xamee ne pare na ci yooyu 10 heures mu delluwaat fi nga xam ne delluwaayam bu ko defee nag fukki waxtu maanaam ñeenti waxtu ci ngoon di 16 heures moom kilifa gi nag mu daal di nag dem daal di inauguré maanaam daal daloo école nationale des sapeurs pompiers bu fa jigéen nag daal di jàll nag directement ca capitale de la Tidjaniya di dëkk bu sell ba di Tivaouane juróomi waxtu maanaam 17 heures ngir daal war a tàmbali nag liggéey yu ñeel autoroute Thiès Tivaouane Saint-Louis di liggéey yu am solo yoo xam ne bokk na ci ay naalam moom son excellence président de la République Macky Sall bu ko defee 18 heures nag mu daal dellusiwaat ci capitale di Rail di Thiès benn dëkk ñaari gaar daal di nag daloo li nga xam ne wala boog tàmbali ay liggéey yu yees yoo xam ne dañu koy defaat ci lu ñeel chemin de fer bu Thiès moom kilifa gi nag war a def ñeenti fan gàtt foofee ci région bu Thiès tàmbali ko tey ci àllarba ji jëm alxames aljuma ci gaaw gi mu daal di mën a dellusiwaat ci Dakar da nga dem tam ci yeneen dëkk yu nekk ci capitale bu réewum la capitale di Rail foofee ca Thiès ndax war naa dem ca Malicounda ak yeneen dëkk yoo xam ne daal war na faa dem lépp daal aju ci ay yëngu-yëngu daloo ay mbir yu yees yoo xam ne def na ko fa waaye tam tàmbali fa yeneeni mbir li ci gën a fees nag comme ni ma ko waxee bokk na ci tàmbali autoroute Thiès Tivaouane Saint-Louis Mouhalim info. juróom-ñeenti partisan Ousmane Sonko yéen a jàppoon ca Diourbel yoon daan na leen waaye nag bàyyi na leen ñu daal di ñibbi ñoom ñu jàppoon leen depuis gaaw gi ñu génn police jàppoon leen ginnaaw bi ñu di jébbal leen procureur mu def leen sous mandat de dépôt ñu leen doon àtte nag démb ci tribunal bu Diourbel tey ji nag ci àllarba gi li nga xam ne moo di dogalub yoon wàcc na ki ñoom ndax kat tribunal bi moom jàpp na ne ñoom ñii liñ leen di tuumaal ba jàppoon leen ñoo ko def léegi nag condamné na leen daal lu war a toll ci juróom benn weer yoo xam ne kaso la waaye nag duñu ko tëdd maanaam daal 6 mois avec sursis waaye itam war nañoo joxe nag amende bu toll ci 100 000 francs CFA ci ak fàttali ñoom responsable yi nekk ci parti Pastef bu Diourbel ñoom dañoo amal benn daal mbir mu ñu doon amal tudde ko opération wër nomba bëgg daal wax ñi nga xam ne ay xay leen yooyu bindoogun ci liste électorale yi ñu leen wooye ay primo votant ñu fexe daal ba leen di ñaax ñu dem bindu yi ngir daal mën a jàppale seen leader bii atum 2024 ci élection présidentielle yi mu daal di koy gagné lu ni mel daal ñu ko doon def ñu jàpp ne nag yoon jàpp ne li ñuy def jaarul yoon teguwut foo xam ne daal fa nga ko war a jaara la ñu jàppoon leen yóbbuwoon leen ci kaso bi nag kon atte nañ leen tëj leen juróom benn weer yi ñu tudd ci kaso bi amande leen
ñaar fukki junni. Mouhalim imam Moustapha Diédhiou placé sous mandat de dépôt daana ñoo léegi ci àkkale xabaar boobu ginnaaw bu ñu sante bu baax gërëm sunu ay partenaires yi ànd ak ñun ci liggéey bokk na ci yooyu waa Touba aviation tourisme di yëngu ci wàllum tourisme durable di jaay ay billets d'avion ci bépp anam yéen ñu bëgg a tukki soxla billet d'avion boo mën di bëgg nag mën ngaa jokkoo ak waa Touba aviation tourisme wala nga dem ki ñoom jaay la ko ci njëg yu xéewale avion billet d'avion boo bëgg a jënd compagnie bu la neex ñoom dañ la koy jaay ci anam ya gën a mate waaye itam gën a yomb assurance ci bépp anam dañ ciy yëngu location de voiture lu yaay oto dañ koy def transfert d'argent itam dañ koy def maanaam yónni wala jot xaalis moo xam ci biir réew bitim réew sans cambio da ngaa yor euro wala dollar boo ko def CFA wala nga yor CFA boo ko def euro wala dollar dañ ciy yëngu réservation d'hôtel itam dañ ciy yëngu ñoom nag ñi ngi ci Touba route de Guédé boo déplacé boulangerie Baye Mor Lay bala nga àgg Kër Bamba Kébé rahmatullahi alayhim seen numéro téléphone di 33 975 20 55 77 643 27 70 am nañu itam adresse email ahmadou94@gmail.com kon dañuy wax ci Moustapha Diédhiou mi nga xam ne daal te jàpp nañ ko yóbbu ko ci kaso bi moom mi nga xam ne ñu di yóbbu ci moom information judiciaire boo xam ne parquet bi moo sàkk ñu yóbbu ko ci moom imam Moustapha Diédhiou nag ne ñu inculpé nañ ko bari koy def sous mandat de dépôt ki def lu ni mel nag moo di sixième cabinet li ñu koy toppee nag ay mbir yu diis la bokk na ci yooyee appel à l'insurrection jàpp na daal loolu mooy woote fitna waaye itam di woo ay nit ngir ñu def ay mbirum crime waaye itam mbir yoo xam ne daal dañ koy def ngir daal lu mel ne daal dafa bëgg a naxasal état di Sénégal ay sarta nag yu diis yoo xam teg nañ ko ci kawam am bokk na ci itam yoo xam ne waa sûreté urbaine teg nañ ko ci kawam te moo di li ñu wooye apologie du terrorisme maanaam daal dooleel wàllum terrorisme moom mi nga xam ne mi ngi bokk ci mouvement bii di Al Falah moom imam Moustapha Diédhiou mi ñu ngi ko jàppoon ne ca Liberté 6 benn vidéo boo xam ne nag dañ ko partagé ci réseaux sociaux yi mu ci doon wax ay mbir yoo xam ne daal jàpp na ne mbir la yoo xam ne jàpp na ne mën naa indi fitna ci réew mi ndax daal daf doon woo ñi nga xam ne ay mbokki jullitam lan ñi nga xam ne daal jàpp na ne ay jullit dëgg lañ ñu jug faire face ak ñi nga xam ne ñoo bëgg a teg lu dul yoon ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko àgg na sax ci wax daal ne ñëpp ñi nga xam ne daal nee ay jullit lañ ba noppi daal di noppi ci mbir mi nga xam ne ñu ngi ko def Ousmane Sonko nee daal bu leen kenn jàppee lu may ay naafeq lañ maanaam daal ñoom ma yàlla jéggal ci kàddu gi comme ni ma ko waxee nee daal ñoom ay naafeq lan maa ngi jégalu waaye itam bu ñu sukkandikoo ba tey ci moom mii daal waxoon na ci mu doon wax nee na képp koo xam ne génn nga ngir xeex jàmmaarloo ak ñi bëgg a teg lu jaarul Ousmane Sonko bis buñ la ci faatoo na nga xam ne yow ko shahid nga maanaam daal martyr nga kon moom mii nag moom mii la ñu jàpp jamono ji kon yóbbu nañ ko ci kaso bi di ko toppee nag ay tuuma yu dis gan Mouhalim ñi ñàkk seen bakkan ci accident bu métti bi nga xam ne moo amoon ko cyclo yokku na jamono ji àgg na ci 45 morts ñeent fukk ak juróom soxna si daan wéyki turu Halimatu Sawane moom mii daal mujjee naa ñàkk bakkanam ginnaaw ñaar fukki fan ak juróom-ñeent yoo xam ne ma ngi ko tëdd ci lalu hôpital ngir di daal xeex ak ay jafe-jafe yoo xam ne dab na ko ci accident bi nga xam ne amoon na moom mii ayatam watoole ci ñaar fukki at ak benn 21 ans moom mii daal mujjee naa ñàkk bakkanam fële ci hôpital bu Thierno Birahim Ndaw ca Kaffrine nga xam ne boobaak léegi fa la ñu ko téye woon ngir doon ko faj ci ak fàttali moom Halimatu Sawane mii moom rek mooy ki desoon ci ñi nga xam ne ñoo amoon ay blessé yoo xam ne jamono ji génn guñ woon hôpital ci ak fàttali accident bu métti bi nga xam ne moo def jéeji mi ngi amoon ci guddik gaawu jàpp dimanche juróom-ñetti fan ci weeru janvier fële ca yoon wi nga xam ne moo dox ci maanaam moo jëm fële ca Kaffrine ñoo koy ñaanal yàlla suñu borom yërëm ko jéggal ko tabal ko àjjana yeexanu te sax nu ci ak ngi bu ñu fekk ko ak mboolem ñi nga xam ne ñoo bokk faatu ci accident bu métti boobu yi ñi ci amoon ay gaañu-gaañu itam suñu borom fëgg seen i bopp ba ñu mën caa delluwaat seen i activité comme nañu ko daan defee Mouhalim felente yi nga xam ne fan yi ay nit ñu ngi koy jël ci kaw Ousmane Sonko naan daf leen diffamé mbir la yoo xam ne daal mënul yàq dara ci image bu Ousmane Sonko kàddu lay bàyyi ko ci Ibou Fall di ab taskatu xabaar daana ñoo léegi ci lan moo waral mu wax lu ni mel ginnaaw bu ñu sante baax gërëm suñu ay partenaires yi ba tey ci lay doon sant nag bu baax gërëm suñu partenaire bii di waa Naturel Pro ñoom ñi di ay jàmbaar yoo xam ne dañuy yëngu ci wàllum transformation gàncax yi nga xam ne ñoo nekk ci réewum Sénégal ñu di ko soppi di ci andil askan wi loolu mën nañu ko jariñoo di ci liggéey ay saabu yu am solo ay diw yu am solo yow mi nga xam ne da nga daan soppi sa aw yaram ba mujj daal mu àgg foo xam ne doy na waar boo bëggee jotaat sa teint comme na mu meloon gaawal seeti waa Naturel Pro yow mi am ay karaw muy damm ñoom itam dañ ci yëngu yow mi xam say tànk day faral di kasan di metti ki suuf waaye say loxo dem wow koŋ wala say tànk itam nga xam ne daal say yaram saw der dafa commencé soppeeku Naturel Pro soppi nañ ay gàncax yu am ci réew mi yu am solo yooyu boo demee seeti leen daañu la ko mën a jox nga mën koo jëriñoo moo xam ci ay saabu wala itam ci ay diw yemuñ ci itam gàncax yu am solo yooyu ñuy soppi am na ci yooyu dañ ko def ngir muy faj bokk na ci yem muy faj nag muy hémorroïde tension waaye itam li ñuy wàllum doxum siti ñoom naa Naturel Pro nag di ay jàmbaar di ab benn entreprise boo xam ne ma nga samp ay renam ca Dakar waaye nag yaatal bu baax a baax nag li nga xam ne moo di wànqaasam ci réew mi yëpp fii ki Touba itam ñi ngi fii nga xam ne moo di ancien garage ci yoon wi jëm corniche bala nga àgg ci fii ñuy wax corniche fii war a tolleeg
clinique Guèye maanaam téeméeri mètre rek ginnaaw boo jaaree jëgmal fi nga xam ne moo di corniche ka fa nekk nag mën ngeen a jokkoo ak numéro bii di 77 724 24 12 724 24 12 waaye itam ñi ngi tam ci yeneen dëkk yi ci réewum Sénégal yëpp fu mu ci mën doon rek boo wootee numéro boobu yi boo laajee ay renseignement yow daañu la mën a jox numéro ku nekk ci dëkk ba nga nekk. jërë ngeen jëf yéen waa Naturel Pro yéen ñëw ngir taxawu askan wi kon dañuy wax ci Ibou Fall moom daal nee na leader Pastef yi di Ousmane Sonko nga xam ne fan yi am na ay plainte yu bare bari yoo xam ne dañu koy jël di ko teg ci kaw aw ndoddam moom journaliste bii nekk fële ca këtu see xabaar gii di E-Media di ITV ak iRadio moom daal jàpp na ne yooyu yi ñuy def mënul yàq dara ci ki nga xam ne mooy kilifa patriote yi plainte yi ñuy def ngir teg ko ci Ousmane Sonko daal ne def leen a dimanche amul lu mu mën a yàq dara ci image bu Ousmane Sonko moom analyste bi nga xam ne journaliste daal jàpp ne na Ousmane Sonko dafa am ay nit ñoo xam ne àgg nañ ci moom foo xam ne yu muy ñàkk solo yi wur maanaam daal taxul ñu di ko bàyyi wala ñuy xalaat ne am beneen nit la boo xam ne daal day wax lu amul même si Ousmane Sonko mënul andi du prouvé li nga xam ne wax na ko ci ñenn ñi nga xam ne ñoo ko xas gëm topp ko jàpp ko ñoom dafa am fu ñu xas teg Ousmane Sonko ba noppi te jàpp na ne loolu itam lu koy mën a dindi jamono ji du yomb ndax mooy di leen wax ay mbir yooyu daal dafa am ci état bi ñu jàpp ne daal mbir la yoo xam ne ñoom kii Ousmane Sonko ku taxaw ngir jàmmaarloo état du Sénégal la ñoo ngi jug ngir bëgg koo faagaagal moom journaliste bii kon jàpp na daal maire bu Ziguinchor ci ab rôlam képp la nekk léer rôlam la nekk mooy di dénoncé maanaam dina xarlu ay mbir yooyu daal jàpp nañ ne jaarul yoon ay problème yoo xam ne am na ci réewum Sénégal mu génn di ko wax askan wi kon jàpp na ne plainte yi nga xam ne ay nit ñu ngi koy bind di ko teg ci kaw ndoddam ngir daan def leen diffamé mënul yàq dara ci li nga xam ne moo di gëm-gëm bi nit ñi am ci moom jàpp na daal mbir mii ñu def du dara lu may bataille d'opinion képp la ki xam ne lu mel di taskatu xabaar bii di Ibou Fall Mouhalim ba tey ci mbir mu Ousmane Sonko la ñuy des ak li nga xam ne journaliste bii di Pape Alé Niang mi ngi ragal ne état du Sénégal dina ko def moo di daal def ko li nga xam ne moo di sous résidence surveillée maanaam daal dootul génnati këram di amal ay yëngu-yëngoom moom président parti Pastef Ousmane Sonko gis nañ daal saa yu génn fan yii day créer ay embouteillage maanaam daal dem beeg dikk bi day xaw a compliqué yoon yi xat fi mu jëm itam bari mbooloo lool mbooloo mu baree bari ñoo koy topp di tudd aw turam di wan ak seen mbégteeg cofeel ci moom am ñoo xam sax dem nañ ba jàpp ko sax ab buur te moom nekkul lu may ab opposant boo xam ne ki muy opposé di président de la république moom amul possibilité bu nu mel relation bi nga xam ne am na ci digganteem ak ndaw ñi melul mu ne ki nga xam ne moom moo jiite réew mi moom nag journaliste bi di Pape Alé Niang mu jàpp ne daal Ousmane Sonko mi nga xam ne moom nekkul ci lu may liberté provisoire ci lu ñeel mbirum tuuma yoo xam daal dañ koo teg ci kawam est-ce que ngeen jàpp état du Sénégal du ñu jéem a nag daal di limiter ay déplacement ngeen daal di ne kii bu gënatee léegi day indi li ñuy wax ne moo di trouble à l'ordre public moom Pape Alé Niang nag day laaj ba tey itam muy laaj ne daal est-ce que régime bi nekk ci réew mi du ñu jéem a def en complicité avec ki nga xam ne moo di procureur de la république daal ñu fexe daal ba daal li nga xam ne moo di contrôle judiciaire ñu teg ci kawam ñu gën cee indi yeneen i mbir yooyu daal dañuy fexe Ousmane Sonko dootul génne mu jàpp na kon daal Ousmane Sonko daal lii mu gis fan yi muy def jàpp na daal ñi ngi tiital état du Sénégal daal di xëy nag daal di ko def li nga xam ne moo di sous résidence surveillée maanaam daal di limiter ay déplacement am comme moom gis na ne saa yu génnee mbooloo mu bari ñoo koy topp ki xam ne lu ni mel nag moo di administrateur bu site Dakar Matin moom journaliste bi nee na ngir prouver leeral leen li mu wax ne daal gis ngeen ko yéen ñëpp mooy Ousmane Sonko ci semaine bi ñu génn rek demoon na fi nga xam ne moo di foire ci foire inter maanaam fi nga xam ne moo di CICES doon fa dem ci benn foire bu fa amoon foofee mbooloo mu baree bari ñoo ànd ak moom ba muy dem waaye itam ba mu ñibbi itam ñoo ànd ak moom ba ca këram cité kër góor gi démb ci talaata ji itam moom mii mu doon dem fële ca Parcelles Assainies ngir seeti ki nga xam ne moo di ki nga xam ne ab militant am la waaye itam di ab maire di Jamil Sané mbooloo mu takkoo ñoo ko topp dem bi ak dikk bi mu jàpp ne kon bu muy tuut daal li nga xam ne moo di résidence surveillée état du Sénégal dinañu ko teg ngir daal limiter ay déplacement yi nga xam ne saa yu génnee léegi fu mu jaar rek dem ak dikk bi daal di gàllu góose Mouhalim Ousmane Sonko tontu na premier ministre Amadou Ba ngir tontu ko nag ci kàddu yi nga xam ne Amadou Ba yëkkati woon na ko ci meeting bi nga xam ne moom la waa coalition Benno Bokk Yaakaar doon amal ci weekend bi ñu génn fële ca Pikine Ousmane Sonko dafa demoon démb ca Parcelles Assainies doon fa amal nag visite ci fiyeefu ki nga xam ne daal mi ngi taamam la nekk itam maire bu Parcelles Assainies di Jamil Sané foofee nag fa la jaar daal tontu ki nga xam ne moo di Amadou Ba nee na dégg naa benn waaye boo xam ne homme politique la bu dëkk fii ci Parcelles Assainies mu am ay wax yoo xam ne wax na ko jëmee ko ci man kooku nag du kenn ku may Amadou Ba ma bëgg leen a xamal nag menn mbir ci waajoo ji parce que xam naa ko bu baax a baax ne daal man mësuma gis ku ragala ni Amadou Ba moom yi ne nit la koo xam ne daal ab tapet la bu mag a mag ab ragal la loolu daal la Ousmane Sonko bokk na ci itam la mu wax daal nee na dégg naa ko itam muy wax ne daal force restera à la loi
may koy xamal ne bu fekkoonte ne force restera à la loi moom ci réewum Sénégal kon jamono ji mi ngi ci kanamu yoon ngir leeral fan la jëlee milliards yu bari yi nga xam ne yor na ko. nee na ci réewum Sénégal ay nit ñoo xam ne waruñoo wax rek la ñuy jox kàddu ñuy wax. ba tey moom Ousmane Sonko wax na ci mobilisation bi nga xam ne moom la coalition Benno Bokk Yaakaar amaloon ci weekend bi ñu génn foofee ca Pikine moom Ousmane Sonko daal li mu jàpp mooy Macky Sall ak ñi mu àndal defuñu lu dul daal fay ay militants ngir ñu ñëw feesal li nga xam ne moo di seen meeting boobu ñu woote woon mu jàpp nag loolu daal ndax sa bopp dong la loolu daal moom peine perdue la ndax jàpp ne daal loolu dañ koy def seen bopp képp la ñuy sonal seen bopp itam la ñuy nax nee daal li mu war a xam te itam jàpp na ne daal moom la Macky Sall war a xam ak ñi mu àndal mooy sénégalais yi pare nañ ci moom bàyyi nañu ko te nag war naa xam ne daal ab paasam fi ne sénégalais yi tourné nañ ko mu war koo xam delloo si xelam moo gën ñu def seen i ñàkk solo yi di jël ay xaalis di fay ay nit ñu ngi ñëw teewee seen ay meeting nga xam ne daal nee na ña fa teew ñu ci baree bari seen teew bakkan teew maanaam yóbbu leen fa waaye xaalis bu ñu leen jox a tax ñu daal di fay ñëw Mouhalim. premier ministre bu réewum Sénégal Amadou Ba installé woon na léegi nag ci bureau yi nga xam ne mooy ay bureau yu yeesam depuis nag ñu daal di koy fal mu nekk premier ministre bu réewum Sénégal ba léegi war naa mat juróomi weer moom mi nga xam ne léegi mooy chef du gouvernement jamono ji nag daal jigéen na fa mu nekkoon fañ daan wax Petit Palais nga xam ne soriwul fi nga xam ne moo di hôpital la daan teg bu ñu sukkandikoo ci kawtu sa xabaar gii di Les Échos moom daal nee na jamono ji kon moom Amadou Ba léegi ay bureau am ma nga ko yóbbu léegi ma nga loosee fi nga xam ne moo nekkoon direction de la fonction publique nga xam ne mooy fi jàkkaarloo ak palais de la république Amadou Ba kon ne ñu mujjul daal dem ci juróom-ñeenteelu étage bu building bi nga xam ne jàpp na fa la waroon dem kon daal léegi moom fi nga xam ne moo di direction de la fonction publique léegi fa la dem daal di fay loosee muy fi jàkkaarloo palais jógee fa mu njëkkoo nekk di Petit Palais nekk ci wetu hôpital la daan teg bu sukkandikoo ci kër sa xabaar gii di Les Échos Mouhalim Info. cigarette day lu bon la li muy faat ci aw nit tamit ci àdduna bi bari na lool professeur Abdou Aziz Kassé daal di joxe nag ay chiffres yu raglu ci nga xam ne dañuy faral di jëfandikoo cigarette ni muy jeexalee seen ak dund daanu ñëw léegi càkkale ginnaaw bu ñu seetee baax gërëm mbokk mi nga xam ne dafa fàggul askan wi ay bâche yoo xam ne bâche la yu ñu mën a denc am ndox maanaam daal ay réservoir d'eau bâche yoo xam ne li mu mën a denc ci ndox bari na lool may ñu xayma ko mën a toll ci 8 jàpp 10 mètres cube d'eau yoo xam ne daal boo ko amee dana ci mën a denc ci ndox rawatina nag bu ñu àggee ci màggalu Touba nga xam ne nit ñi dañuy faral di am jafe-jafe yu denc am ndox Serigne Ahma Diaw fàggul leen ay bâche yu am solo yooyu ci njëg yi xewal leen koy joxe moom Ahma Diaw nag mi ngi ci marché Ocass bu Touba ci wetu place Cheikh Sow Neex Sow numéro am téléphone di 76 847 48 89 76 847 48 89 benn soxlaa ci bâche yu am solo yooyu ngeen mën a jokkoo ak moom mu fàggul leen ci ay njëg yu xéwale cigarette doy waar lool di faat lu baree bari ci addina bi Abdou Aziz Kébé di ab professeur ko xam daal moom dafa nekk ci maanaam professeur la waaye itam ci wàllum cancérologie ci lay yëngu di wax daal mbir yu doy waar yoo xam ne cigarette dina ko faral def ñi nga xam ne ñoo koy faral di tux moom nee na benn mégo cigarette boo tux rek jàppal ne fukk minute ak ñeent 14 minutes wàññeeku na ci sa dund bi loo xam ne lu doy waar la cigarette li muy faat lu doy waar la boo dee xayma ci ab guerre ni muy faate sax mën ngaa jàpp ne ni cigarette di faate moo ko gën a gaaw paludisme di siburu li muy faat ci ay nit nga xam ne lu doy waar la cigarette day faat lu toll lu ni mel ñaari yoon mu jàpp ne daal jàpp leen ne nee na chaque minute juróom-ñeenti nit ñàkk nañ seen bakkan ci àdduna bi ndax li ko waral moo di cigarette bu ñuy tux mu jàpp ne kon nit ñi war nañ cee bàyyi xel ndax itam waxuma la faat gi waaye rek li muy yóbbu ki seen alal képp nga xam ne weer wu nekk rek kenn ku nekk lu war a jege bokk 7000 francs CFA di nga ko dépassé ci li nga xam ne moo di cigarette gàtt ñi nga xam ne fekkee ne li ñuy tux taxu koo bari lool mu jàpp ne daa kon cigarette bi li muy faat ci aw askan ci àdduna bi bari na nit ñi koy tux itam war nañoo bàyyi xel ne képp ko xam ne yaa ngi tux cigarette benn mégo cigarette boo tux jàppal ne fukki minute ak ñeent wàññeeku na sa dund kon daal boo koy tux te bàyyi woo ko kuy gaaw a noppalu ngay doon Mouhalim Info. jéeya am na démb ki talaata ji ca Yaraax benn explosion moo fa am dafay faat benn bakkan waral itam ay matériels yu bari daal di fay yàqu benn waaye boo xam ne atam mi ngoo toll ki juróom benn fukki at ñàkk na bakkanam ca Yaraax ginnaaw benn explosion boo xam ne dafa am ginnaaw bi tam ak takk-takk daal di tàmbali ci bërëb boo xam ne fa la ñu nekkoon waral na nag lu bari ci ay matériel daal di yàqu kenn itam daal di fay ñàkk bakkanam bu nu sukkandikoo ci kër xabaar gi di xalima.com bu nu sukkandikoo ci premier élément enquête daal li mu wane mooy takk-takk boobu li ko waral moo di benn gaz bu ñu doon utilisé moom moo daal di explosé ginnaaw bi nga xam ne daal dafa amoon fuite bu ci am daal di nag jur jéeya
yàlla baax na nag ba ñu bare ba ñàkkul seen bakkan sax waaye nag kenn moom mujjee na cee faatu ginnaaw bi nga xamee ne lakk gi nag am na ñu nekkoon ci biir kër yi daal di gaaw nag génn naka am na ko fa des ko daal di mujjee ñàkk bakkanam ginnaaw bi nga xamee ne waa sapeur pompier ñëw nañ ngir maîtriser daal lakk gi ci la ñu koy daal di gis moom mi lakk gi daal di koy def lu doy waar di mbir mu métti moo xam ne am na démb ca Yaraax Mouhalim info gis nañ sax ci yeneen suuf suñuy wax ne ñaari bakkan yi ñàkk seen bakkan waaye en tout cas ñun xabaar bi nga xam ne ñu leen koy jox sukkandikoo ko ci kër seen xabaar gi di Sénégal 7 kenn daal lañ wax ne moo ki ñàkk bakkanam ñu bëri itam am ci ay gaañu-gaañu di xabaar boo xam ne itam toppoon nañ ko itam démb ci RFM Mouhalim info dañuy wax ci lu ñeel rapport bu Cour des comptes bi ci lu ñeel fonds force Covid 19 bi lii mooy liste fukki nit ak benn yi nga xam ne nee ñu daal rapport bu Cour des comptes bi daf leen a épinglé bu ñu sukkandikoo ci l'observateur kenn ku nekk ñoom daal la ñu jàpp ne daal moom la ñu gis na ci am somme dugg na fu ñu xamul ak itam len mooy seen ay tur mooy ñi nga xam ne daal ñoom la ñu jébbal dik ngir ñu war a daal lu ñu tukki seen ay mbir ngir xam dëgg-dëgg loolu ñu leen tuumaal lan ak lan la ñooñu nag mooy fukki benn yi nga xam ne moom laa leen bëgg limal ginnaaw bu ñu sante baax gërëm suñu partenaires yi ànd ak ñun ba tey di sant baax di gërëm waa daara yi mag ñi jàng du wees ñoom di tax fas yéene taxaw askan wi ci képp koo xam ne am njàng daf laa rawoon nga bëgg koo dabu yi mu bëgg a fari ji ngir jàng alquran wala nga bëgg a firi ji ubbeeku ci français moo xam nga mën ko bind mën koo lire wala mën ko wax itam waaye itam lu ñeel anglais ak arabe yi ci mën doon daara ma ngi jàng du wees ay panel yu am solo la ñu ubbi ak i jàngalekat yu ñu wax ne ñu xarañ nañu lool fas leen yéen a taxaw nag ci jàngal leen ci njàng ma gën ngaa mati anam yéen ñi amul njaboot ci bitim réew bëgg ñu jàngale itam waa daara mag ñi itam mën nañ leen a jàngal fekkante ne itoo ngeen ci offre yu am solo yi nga xam ne moom lañ leen waa daara mag ñi jàng du wees andil ma ngeen a jokkoo ak ñoom ci seen numéro téléphone yii di bokk na ci 78 201 35 88 78 201 35 88 kon ñu wax ci fukk ak benn yi nga xam ne nee ñu ñoom ñoo nekk jamono gi ci loxo yi enquêteur ñoom lañ jox seen ay li ci loxo yi enquêteur yi ñu war leen a gëstu ci lu ñeel rapport bu Cour des comptes bi ki njëkk di Lamine Diallo nee ñu mooy comptable bu hôpital bu Kaffrine moom mi daal nee ñu dafa ñàkk andi lu leer ci benn dépense bu toll ci 45 millions francs CFA yoo xam ne daal génn nañ ko jaare ko ci fond bi Alioune Sow nee ñu mooy DAS bu ministre du développement communautaire et de l'équité sociale et territoriale moom mi daal nee ñu surfacturation la ñu gis ne am na ci ay njëgi yoo xam ne daal ceeb bu ñu doon jënd la ñu xam ne ko toll ci ñaari milliards yu tegal 2 milliards 749 millions 927 mille 498 francs CFA njéeme wala bokk Ndiame Ndiaye nee ñu mooy directeur du fonds d'impulsion de la microfinance moom mi daal nee ñu dafa indi ak leeral ci benn montant bu toll ci 11 millions 191 mille 533 francs CFA Mamadou Sène mooy DAS bu ministère de la jeunesse nee ñu itam moom wàllum surfacturation ci wàllum prix yu ñuy wàllum sel hydroalcoolique yi nga xam ne moo leen doon def ngir lu ñeel motanuku mbas mi benn daal surfacturation boo xam ne jàpp na toll na ci 41 millions 217 mille 580 francs CFA Madeleine Sousane Lo nee ñu mooy DAS bu ministère du commerce et des petites et moyennes entreprises ni ngi itam moom itam wàllum surfacturation daal la ñu xaw a njort ci moom bu toll ci 805 mille francs CFA Mouhamadou Bamba Amar nee ñu mooy aide comptable bu ministère du développement industriel et des petites et moyennes industrielles moom mi itam daal nee ñu am na ay somme yu bëri bëri yoo xam daal nee ñu da koo génne entre 2020 2021 jaara ko ci ay compte boo xam ne ubbi woon na ko ca BOA ci loo xam ne daal ay mbir la yooyu daal jàpp nañ ne xaw naa am lu ca lëndëm Ndeye Aminata Loum Ndiaye nee ñu mooy DAS bu ministre du développement industriel et des petites et moyennes industrielles bu bi nga xam ne daal moom la Moustapha Diop jiite woon moom mi nag ci lu ñeel wàllum daal ay mbir itam yoo xam ne daal jàpp na daal mu génn na ko ci alal yoo xam ne war naa toll ci lu toll ci 500 millions francs CFA yoo xam ne daal moo doon mu bokk déet 2 milliards 500 millions francs CFA yoo xam ne daal nee ñu dañu ko dépassé ci loo xam ne daal leerul Jibi Jaxate nee ñu mooy DAS bu ministère de la famille nee ñu itam wàllum ñàkk a justifié dépasse bu toll ci 36 millions 147 mille 600 francs CFA moo tax daal ñu épinglé ko ku ñu wax Léon Naseley nee ñu daal moom mooy DAS bu ministère de la communication et de la culture moom itam daal nee ñu ñàkk a leeral dépasse bu toll ci 1 milliard 120 mille francs CFA moom lañ ko épinglé am na itam ku ñuy wax Alassane Diallo nee ñu mooy DAS bu ministère des mines et de la géologie moom itam nee ñu daal
ay paiement yoo xam ne daal def na ko ci loo xam ne daal nee ñu daal ay paiement yoo xam ne daal da ko wax te itam ñu génn ko te itam loolu maanaam daal leer luñ ko kon ñu toll ci fukk ak benn ci ay nit yooyu ñu ci ëpp daal ñoom ay daas lañu wala ñu nekk ay directeur ñoo xam ne nee ñu buñ sukkandikoo ci l'observateur moo ñi ñu épinglé ci rapport bu Cour des comptes bi dig nag war a jublu ci seen ay mbir Mouhalim Info Cheikh Ahmed Cissé nee ñu lii nifal bu neex la ci moom mi nga xam ne dañ ko jàppoon depuis janvier bii ñu génn ñi ko jàppoon nag di éléments yi nekk ci division spéciale de la cybercriminalité DSC moom nag ginnaaw bi ñu ko jàppee dañu ko tëjoon ci kaso bi ndax plainte la kat boo xam ne dañ ko defoon ci kawam boo xam ne ONC Jamra bu imam wala bokk bu maam Mokhtar Gueye ñoom ñoo ko déposé woon ci kawam moom daal nee ñu jamono ji kat nag moom daal dinay jotaal li nga xam ne moo di liberté am bu nu sukkandikoo ci Sina News ñoom ñoo joxe xabaar bi ci ak fàttali moom Cheikh Ahmed Cissé mii daal ay mbir la waxoon yu xaw a doy waar yu xaw a suufee waxoon ko ci yoo xam ne daal jaaroon sax bu tudd ci mbirum jàkk ak icaaju la mu waxoon nag wax dëgg ñuy jégglu mënuñ cee jaar comme na mu ko waxee waaye daal façon mbir yu xeebat yi ci lu ñëw wàllum mbir yoo xam ne daal yu ñàkk solo la takki tudd nag mbirum jàkk ak icaaju ba tuddal sax chef religieux yi kaddu la yoo xam ne nag bi mu ko waxee ñi nga xam ne ñu daa ONC Jamra jàpp na ne kaddu la yu ëpp yu daal koy porter plainte ginnaaw bi ci lañu ko daal ay tëj ko ci kaso bi bu ñu sukkandikoo ci Sene News nag neñu bàyyi nañu ko Mouhalim Info ba tey ngeen wéy topp xabaar yi fii ci groupe Mouhalim Info numéro 1 jamono gi ñu wax ak yéen nag 14h jot na di ñaari waxtu kon day jaar ci xabaar ñeel bitim réew tàmbalee ko ca réew Mali ginnaaw bu ñu sante baax gërëm suñu partenaire bii di waa Senhom technologie ki njàpp ne soxna Maam Jaara Bousso Leye Senhom technologie di yëngu ci wàllum médecine traditionnelle chinoise waaye itam seen appareil analyse quantum bu xarañ bi nga xam ne junni rek nga dagg tikkee teg sa loxo ci ko appareil bi lépp luy wéy di yaram sa tànk ba sa bopp mu daal di la koy génneel waaye itam daal di la koy teeleteel bokk na nag ca ya nga xam ne ñoom Senhom dañu koy faj muy diabète asthme fibrome kyste prostate règle douloureuse hépatique rhumatisme trouble digestif nerf sciatique impuissance hémorroïde interne externe ndoxum siti articulation waaye itam seen fauteuil de massage bi nga xam ne bu am solo la ñi fay dem itam wax nañu ko képp ko xam ne daal am na luy métti sa yaram nga bëgg a ittoolu mel ne massage ci aju ñu dàmpal la ko boo demee foofii ci Senhom daan la am ay photo yu am solo yoo xam ne am na sutura bu ñëwee da ngay toog rek mu bësal la sa yaram bu baax a baax rawatina ñi nga xam dañoo am ay mag ñu am faral di cër yu metti nañ itam photo bu ni mel baax na ki ñoom lool bu leen yitteelee mën ngeen jokkoo soxna Maam Jaara Bousso Leye 77 336 33 65 77 336 33 65 76 391 17 36 76 391 17 36 ñu ngi ci Touba Héliport ca Dakar Ngor route des Almadies fale ca Mbour ña nga ca Carrefour Saly ñu ngi itam ca Ziguinchor ak ca Kaolack kon dañuy wax ci xabaar bi ñeel bitim réew fa lañ koy jeexale sax muy réewu Mali ab communiqué ngi nii boo xam ne kilifa ya ñoom ñoo ko génne di ca wax na daal naturalisé nañ maanaam daal faat nañ toll ci 34 terroristes fanweer ak ñeent terroristes yoo xam ne faat nañ leen guddik juróom benn jàpp juróom ñaar ci weer février bii ñu génn ñi amal lu ni mel nag ñoo di force armée malienne yi ñu leen wax FAMA waaye itam teg ay matériels yu bari bari yoo xam ne daal di teg loxo ay matériels yu bari bari yoo xam ne ñoom terroristes yi ñoom ñoo ko yoroon bu ñu sukkandikoo ci ab communiqué boo xam ne DIRPA ñoom ñoo ko génne moo ñu yor wàllum relation ak maanaam daal ñi nga xam ne ñoo yor ak relation yi taskatu xabaar yi ci wàllum armée ci document bi nga xam ne génn nañ ko mi communiqué bi ña ngi cey leeral daal amul kenn nag koo xam ne ci force armée malienne la bokk koo xam ne ñàkk na bakkanam ci opération boo xam ne ñoom doon nañ ko amal ñoom armée malienne jamono ji nag ñu amal lu ñuy wax ratissage contre les groupes terroristes maanaam daal di wër ñi nga xam ne ñoo terroristes yi ngi teg leen loxo waaye dem neutraliser leen état major malien daal di xam ne daal ñoom ratissage yooyu ñuy defal ngir wër terroristes yi ngi teg leen loxo waaye dem neutraliser leen mbir la moo xam ne dañu koy wéyal di ko def nag fépp ci territoire bu réewum Mali ngir daal fexe ba terroristes yi nga xam ne ñoo nekk ci réewum Mali di lëmbe xañ askan wa jàmm ñu daal di leen di mën a topp daal di leen di jàpp waaye tam ñu daal di leen di faat ngir nag mën a tax askan wa dund ci jàmm waaye itam dund ci sécurité réew mi daal di dellu si waat ci ak dal Mouhalim Info bu ñu sukkandikoo ci Guy Marius Sagna nee na Hannibal Djim jàpp nañ ko ñu ngi ko jàpp na tey suba ginnaaw bi mu génnee këram ñu ko jàpp di agent yu commissariat central bu Dakar moom Guy Marius Sagna nag ci passé dugam moo xam daal Macky Sall daal mi ngi wéy rek la mu nekkee di daal mel ne ku asarne wu maanaam kuy daal ku leen si ngay rek leen jàpp rek mu jàpp ne daal loolu nag du lu ñu mën a bàyyi noonu muy wéy kon Guy Marius Sagna daal nee na Hannibal Djim jàpp nañ ko moom mi nga xam ne nag ku engagé wala ci xeexu patriote yi di koo xam itam xam-xamam màcc na ci lu ñeel xarala yu yees yi Mouhalim Info jërë ngeen jëf mbokk auditeurs yu Mouhalim Info li ñu amoon ci xabaar subaak léegi jeex na tey jii àllarba juróom-ñett fan ci weeru février fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru wolof ndayikoor weeru rajab ñu di leen sant nag baax di leen gërëm di wax ne seen qualité mooy suñu sakk di sant baax di gërëm di nuyu mboolem groupe yi xam ne ñu ngi topp Mouhalim Info di nuyu waa info
Ibrahima Ndiaye info Gambia ñu ngi koy nuyu bu baax di ko sant di nuyu itam waa Touba Visuel du leen fàtte itam waa Mbacke Kadior TV ci njiital sëñ Moussa Dieng waaye itam di nuyu itam waa Nusrat bil Ihsan association études Sénégal comité directeur Sullati Rahim info ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jox seen wàccuwaay di nuyu itam waa Maqam production ca Marseille ñi ñuy topp ci biir réew bitim réew yi ñëpp ñi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay di wax ne seen qualité mooy sunu sàkk jox leen dig daje nag fii ak guddi ci xabaari guddi gi lu may loolu bu ñu amee xabaar bu jàmp ñu tënkal leen ko jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Boule Fat et abonné. Boule Fat et abonné. Boule Fat et abonné.